yal na yàlla nangu. amiin yaa rabbal aalamiin. waaw baax na xam naa incha allah ñu jox la kàddu gi rek nga nuyoo ak mbokk yi ko defee ñu daal di tàmbali ci waxtaan wi. waaw waxtaan waaw baraka a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi wa kafa wa salaatu wa salaamu ala an-nabiyyi al-mustafa wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala wa radiyallahu عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم العارف الصمداني سيدي وشيخي أحمد بن محمد الحسني الفاطمي التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته ورضا الله عن جميع المؤمنين. وكي جلدي tabarakallahu gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam seen mbokku taalube seen soppe seen xarit Cheikh Ahmed Tijani Ndaw tabarakallahu moo fas yéene waxtaan ak yéen ci thème bu am solo mu di axiru zaman axiru zaman nag moom la ñuy wax mu jug jamono tabarakallahu mu mel ni tem la bu nga xamante ni ñëw na ci waxtoom ñëw na itam fi mu ñëwee tabarakallah ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu delloo ci njàngaleem daañu gis ne bokk na ci li mu gën a annoncé mooy yi nga xamante ni dana xew lu jiitu àdduna di tukki ngir jullit ñi mën a waajal bis bu màgg boobu di yawmal qiyaam ndax xam fa dara dana tax nga am fa dara tabarakallahu moo tax xam-xam am solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli na fajar jiite saxaaba yi bi mu sëlmalee mu yëg ci kaw minbar bi di xutba ba tisbaar jot mu wàcc minbar bi jiite saxaaba yi tisbaar tabarakallahu bi mu sëlmalee mu yéegaat ci kaw minbar bi di xutba ba tàkkusaan jot bi tàkkusaan jotee mu wàcc ci minbar bi ñu noddu li xaamal ko mu jiite leen tàkkusaan bi mu sëlmalee mu yéegaat ci kaw minbar bi di xutba ba timis jot tabarakallahu kon mën nañu wax ne durusun min al fajri ila al maghrib maanaam journée boo xam ne yonent bi joxe na ci leçon yoo xam ne mu ngi ko commencé fajar jeexale ko timis ana lan la yonent bi doon jàngale ci bis boobu li mu doon jàngale moo di li nga xamante ni dana xew lu jiitu àdduna di tukki mu fesal ci ñaari mandarga mu di mandarga yu ndaw yi nga xam ne bu feeñee dana signalé ni àdduna ngi bëgg a tukki ak mandarga yu mag yi nga xam ne bu feeñee day wane ne àdduna daanaka tukki kon tukki àdduna dafa séddaliko ci ñaari mandarga bu njëkk bi mooy ay mandarga yu ndawaan lay doon yoo xam ne am na ci yuy feeñ Amérique te du feeñ ci Sénégal am na ci yoo xam ne mën na feeñ Chine te du feeñ foofu ci Amérique am na ci yoo xam ne mën na feeñ ci Afrique du Sud te du feeñ sax Europe wala Sénégal tabarakallahu mandarga yooyu nga xam ne mooy alamaat sugra dafay wane rek ne ñu ngi ci mujjug jamono wante taxul àdduna nag tukki mu am mandarga yu mag yu nga xam ne saa bu feeñee day wane ne àdduna daanaka tukki na ay bis yu néew a ci des àdduna tukki yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
jàngal nañu ko te daañu ko tabarakallahu daa ngeen ko dégg ñu faram-fàcce ko ci biir waxtaan borom bi subhanahu wa ta'ala dafa wax ne iqtarabati saa wa inshaqa al-qamar kon premier mandarga bi njëkk a feeñ di wane ne adduna ngi tukki mooy xar bi ñu xar weer kon xar bi yonent bi xar weer wi mooy premier mandarga bi wane ne adduna daanaka tukki mais mandarga boobu mu ngi tombe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla yónni ko loola mu nga xewee ca Makka ndax suratu iqtaraba mu ngi wàcce makki yàlla kon xew-xew bi Makka la xewe ci njëlbeenu woote Seydina Muhammad rek yàlla annoncé ne addunaa ngi bëgg a tukki iqtarabati saa wa inshaqa al-qamar loolu nag li ko firi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne bi ñu ma yónnee ak li des adduna tukki dafa mel ni li baaraamu digg sutee baaraamu ŋàññikaay li baaraamu digg sutee baaraamu ŋàññikaay ngeen ko xoolee mooy lii kon bi aadama dooree nga xam ne addunaa ngi commencé mooy fii adduna di dem ba Chiisa ñëw Idrissa ñëw Nuux ñëw dégg nga maam Huud ñëw Saalix ñëw yonent yi di ñëw benn par benn ba Seydina Isa bi Seydina Muhammad ñëwee daanaka lii moo ci des adduna tukki moo tax yàlla nekkoon iqtarabati saa wa inshaqa al-qamar kon mbokk yi bu fekkee ne bi yonent bi dee woote ci la ko yàlla annoncé ne ko daanaka adduna tukki na ndax li ci des bareetul yonent bi fësalal ñu ko ci explication wan nañu ne tabarakallahu moom day dañu ko yónni ci mujjug jamono kon yonent bi ci mujjug jamono la ñu ko yónni mbokk yi ñu xool ne bi yonent bi ñëwee léegi tabarakallahu ñu ngi ci junni at ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent suma juumul kon ñun moom ñoo gën a jege adduna buy tukki waaw ñoo ko gën a jege ci jamono yonent bi jege woon na waaye ñun jege nañu ko lool waaye loolu yonent bi fésal ci ay mandarga dafa jara bàyyi xel ci biir waxtaan bi borom bi nag nee na ata amrullahi fala tastaajilu yàlla nee na daanaka adduna tukki na kon nag bu leen ko yàkkamti booba mu ngi dànkaafu yéeféer yi nga xam ne ñu ngi naan yonent bi kañ la adduna di tukki mata saa yaa ñuy tëkku di wax lu ne kañ la adduna di tukki yàlla ne leen ata amrullahi wala tastaajilu lu ngeen di yàkkamti daanaka ñëw mu mel ni yéeféer yi gëmuñu ne dekki am na ndax nit ñi dañu séddaliko ci ñett dafa am ñoo xam ne dañoo gëm ne adduna dana tukki mooy jullit ñi mooy ñun gëm ne adduna dana tukki moo tax ñuy moytu ndax yàllaa ngi ñuy xamal ne bu adduna tukkee inna yawmal fasli kaana miqaata su boobaa nag yàlla dafay atte jaam yi moo tax Maam Alaaji Mansour wax ne aya saaxi sabran فالكريم صبور سيحكم أو سيفصل ما بين العباد خبير إذا لم يكن في اليوم لا بد في الغد مننا تبصر ففي عقب الأمور أمور kon ñun gëm nañ ne àdduna day tukki jullit ñëpp gëm nañ ko moo tax yonent bi daan wax ne ku gëm yàlla gëm ne àdduna dana tukki da ngay rafetal jëm ci sa dëkk ndax boo ko deful ëllëg yamal xiyaam loolu mën na la dugal safara ku gëm ne àdduna dana tukki te nit ñi daañu dekki yàlla atte jaam yi na ngay wax lu baax wala nga téye salaam ku gëm ne àdduna dana tukki te yàlla dana dekkal jaam yi na ngay rafetal jëm ci sa gan kon teral gan lu war la yooyu yëpp tabarakallahu boo gisee yonent bi daan ko wax ñun la ko doon wax tax ñun dañoo gëm ne àdduna
dafay tukki te yàlla dafay dekkal jaam yi atte leen ñii mu dugal leen àjjana ñii mu dugal leen safara mais am na ñoo xam ne nag ñoom gëm nañ ne àdduna dana tukki yàlla dana dekkal jaam yi dana leen atte waaye ñoom gëmuñu ne l'islam mën naa dugal kenn àjjana ñoom dañoo jàpp ne seeni xërëm ñoo leen di rabbu ëllëg ñooñu ñooy mushriku makka yi ñoom dañoo gëm ne seeni xërëm ëllëg yomal xiyaam mbon gu ñu nekkee ci kaw suuf seen xërëm yooyu ñoo leen di ram loolu ba tey dafa nekk ci ñun jullit ndax daañu dem ba jël sëriñ def ko xërëm jàpp ne caay-caay goo nekkee ci kaw suuf bu ëllëgee sëriñ bi mën na laa ram gaa gëm nga dekki wante nag dangaa foog ne caay-caay gi ngay def dana am keneen ku la ca génne ñooñu catégorie leen moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax yéeféer yi xanaa gëmu leen yàlla ñu ne aha kay wante ëllëg day suñu xërëm yi ñoo ñuy ramb fa yàlla ëllëg am ñoo xam ne nag ñoom ay athée lañ ñoom li ñu gëm mooy dégg nga adduna bi dafa am par hasard adduna bi ci dee la yem jeex na ku dee jeex na kon boo yow mi dund boo noosul li ngay noos soo deewee jeex na doo gañe dara kala sub imruul qayshi gi ñoom loolu la ñu gëmoon topp xaalis bi topp cakaay bi nekk ci jigéen ñi topp seen bakkan yàlla nag ne wa qaala alladina kafaru la ta'tina saa mu ne ate yi ñoom dañoo wax ne la ta'tina saa maanaam dekki amul yàlla ne qul waxal yow Muhammad ne leen bale aha kay dekki am na wa rabbi giñ naa ci sama borom ne la ta'tiyannakum dégg nga àdduna dana tukki te dana leen dikke ci bett leen kon borom bi subhanahu wa ta'ala xamal nañu kon ne ñi nga xam ne weddi nañu ne dekki amul taxul dekki bañ am fokk dekki am wante lii problème bi mooy ndax am na kenn ku yàlla xamal kañ la àdduna di tukki buñ la ko laajee da nga naan amul kenn xamul kañ la àdduna di tukki lu malaaka jege-jege yàlla xamu ko lu yonent jege-jege yàlla xamu ko lu waliyu jege-jege yàlla xam kon kañ la àdduna di tukki dafa bokk ci xam-xamu yàlla yi nga xam ne daf ko jago tabarakallahu moo tax ñi ciy wax ñëpp tabarakallahu ku ci am dat bu jege rek nga gis ne tabarakallahu ak fenam dafay daal di leer naañ ñi ci am dat bu sori nag moom jaaxal xëy na mën nañ ko bañ a fekke waaye ku ci am dat bu jege moom da nga yëg ne day fen ndax yàlla dong moo xam kañ la àdduna di tukki moo tax borom bi subhanahu wa ta'ala wax yonent bi nekk yasalunaka ani saa yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha yéefiri Makka yi ñu ngi lay laaj kañ la àdduna di tukki wante maa ngi lay xamal ne loolu sa yoon nekku ci man yàlla maa jagoo xam-xam boobu moo tax ñu ne yàlla jagoo na juróomi xam-xam yoo xam ne moom dong moo ko xam keneen xamu ko inna allaha indahu ilmu saa muy benn yàlla nee na man dong maa xam kañ la àdduna di tukki wa yunazzilu al-ghayth yàlla nee na maa xam tabarakallahu kañ la taw di wàcc moo tax kon bu ma la waxee loolu danga ma laaj ne ma waaw météo kon fan la tëdd ndax léeg-léeg météo ne la suba dana taw te yàlla wax ne inna allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghayth kon suñ la laajee loolu neel météo tawaquaat mooy ay foog la waaye du loo xamante ni lu wér la ni taw di wàcc bu wér kooku yàlla rek a ko xam du tee nag léeg-léeg xam-xam boobu mu am ñum ko xamal mais foog rek lay doon waquaat la tabarakallah waaye dëgg-dëgg taw kañ lay wàcc yàlla rek moo ko xam ndax moom ci boppam moom niir yi dénk ko ay malaaka di leen wax fañ koy sotti tabarakallah
wa ya'lamu ma fi l-arham yàlla nee na man dong maa jagoo xam li jigéen ñi ëmb kon dag ma wax échographie léeg-léeg mu génnee ne jigéen la wala mu génnee ne góor la kon daga am waaw yàlla moom day mbiru échographie xanaa kon weddi na li yàlla wax ñu ne déedéet échographie dafay xam li biir bi di ëmb bu ëmb bi commencé yàlla nag avant liir bi di juddu moom xam na ne dana juddu dar sàngam bu dee jigéen la dana xam ci kaw suuf ñaata lay ëmb ci ay biir ya cay yàqoo ya cay baax ak tabarakallahu yépp dana ko xam kon fi yàlla wuuteeg échographie mooy échographie fekk ëmb bi taxaw mënta xam dara yàlla nag subhanahu wa taala moom xam na li biir bi di ëmb lu jiitu ëmb kon wa ya'lamu ma fi l-arham boo gisee mu utiliser baatu wa ya'lamu fi'lu maadin dafay jël présent ak passé tabarakallahu waaw moo tax kon xam-xam bi dafa jiitu juddug ndaw si ànd ak moom tabarakallahu ba dundam di jeex kon wa ya'lamu ma fi l-arham yàlla nee na kon bankal ñett yi maa ko xam maa xam kañ la àdduna di tukki maa xam kañ la taw di wàcc maa xam li jigéen ñi ëmb ci seeni biir wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan bakkan bu ne la ngay am ëllëg ci teraanga ki wërsëg tabarakallahu dana doon président de la république wala du ko doon dana doon député wala du ko doon tabarakallahu ma jox leen ci benn exemple sama jigéen di Kuramaki yéen la nekkaloon foofu tol nay temps ku ko waxoon ne ko da nga dooni député bu ko ab bu xaaba waxoon mu génn ne kii moo mën a fet tabarakallahu waaye lépp programme yàlla la wa ya'lamu wa ma tadri nafsun maza taksibu gadan kon yàlla li nit di am ëllëg moom donga ko xam moo tax kon jarul dem ci gisaane bi di rey sa bopp di sonal sa bopp bàyyeel sa bopp yàlla tabarakallahu lu la jaaxal ci sa dund nga wékku ko ñaan ko xam ne moom dong moo xam say mbir kenn xamu ci dara wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut amul benn bakkan boo xam ne xam na ban barab lay génnee àdduna yàlla dong ko xam moo tax yàlla su waxee ne barab sàngam ngay génnee àdduna te barab booba nekkuloo fa moom ci boppam moo lay xiir nga am soxla ca barab booba dem pour mu mën a jël sa bakkan gis ngeen fan yi Sénégal accident bu rëy boobu amoon ci diggante kaf tabarakallahu ñooy ñëpp mënuloon a ñàkk ci bis boobu ñu génn àdduna parce que yàlla moo leen boole ci barab boobu ne fa leen war a génne àdduna moo tax ñoom ñëpp ñu am yittey dem tukki waaye loolu la yàlla dogal ci ñoom comme wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut moo tax yàlla jeexalee aaya bi ne inna allaha alimun xabir man dong maay ki xam te maay ki dañ kumpa kon li ma bëgg a wax foofu rek mooy kañ la àdduna di tukki malaaka xamu ko yonent xamu ko xatta sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko ci teela wax lu leer mooy yasalunaka an issaati ayyana mursaha fima anta min dhikraha kon ila rabbika muntahaha waaye nag innama anta munziru man yaxshaha li ma la sant daal mooy ki nga xamante ni moom ragal na ne ëllëg mën na am problème ndax ni mu nekkee baaxul waar ko ba mbon googu mu nekkee mu génn ci ndax bu ëllëgee mu mën a mucc loolu mooy sa rôle waaye toog naa nit ñi àdduna bi bis sàngam lay tukki loolu du sa rôle te itam bu ci sonn kon lan la yàlla jàngale ci kañ la àdduna di tukki mooy axiru zaman la yàlla jàngale mooy mandarga yi rek la wone moo tax ñu tuddee ko alamatu saa muy mandarga ya wala ashratu saa soo gisee ñu tuddee ko ashratu saa parce que loolu la yàlla baat boobu la yàlla prononcé ci alquran fa hal yanzuruna illa saata an tatiyahum baghtatan faqad jaa ashratuha yàlla nee na ndax nit ñi dañuy xaar toog rek di sàggan ba àdduna xëy tukki ci seen kaw bett leen kon nag faqad ci dëgg-dëgg
jaa dikk na ashratuha ay mandarga yi wane ne àdduna mu ngi bëgg a tukki mandarga yooyu nag yàlla baaxee na ko yonent kon da ko baaxee mandarga yi waaye nag baaxewu ko kañ la mandarga yooyu nag yonent bi moo ñu wax ne ñaar dafa am yu ndaw am yu mag yu ndaw yi mu ngi commencé ci bi ñu xaree weer wi foofa la commencé mu ngi jeexee ci tabarakallah wala sax am na ñu wax ne déedéet yu mag yi yu ndaw yi mu ngi commencé ci bu masiixu dajjal feeñee masiixu dajjal bu feeñee nañu xam ne mandarga yu ndaw yi commencé ay feeñ yu mag yi nag kañ lay feeñ nga xamante ni yu mag yi nga xamante ni bu ñëwee rek jàppal ne àdduna tukki mooy li ñu tuddee zuhuru dabba mooy rab woowu nga xam ne dafay génn di wax ak nit ñi tabarakallahu bu ñëwee ci wolof yi daf leen di wax wolof yi wér péng su demee ci joolaa yi wax ak ñoom joolaa yi wér péng te itam képp kuy naafeq dana la signaler donte ci biir jàkk ja la fekk ne la yaa ngi julli bis bu ne wante boo dee dugg safara ndax naafeq bu mag zuhuru daaba boobu saa buñ ko gisee nanu xam ne adduna bi moom buñ compter sax ay weer mën na am ay bis adduna bi kooku mooy zuhuru daaba ak lan ak bu ñu demee ba ni yàlla organiser adduna bi changé mooy lan mooy tuluu shamsi min maghribiha xam nga jant bi ñu ngi miin muy fenkee penku di sowe dégg nga sow léegi daañu yeewu benn bis rek gis jant bi fenkee sow léegi heure yi nag dafay daal di renversé heure bi nga daan julli timis léegi suba nga koy julli heure ba nga daan julli suba moom ngay julli timis suñu borom nee na bu ñu demee ba yegg foofu na ngeen jàpp ne tëj nañu sax buntu tuub ndax yàggatul diir bu néew àdduna daal di tukki kon bu fekkee tënk nañu waxtaan wi ci mandarga yu mag ak mandarga yu ndaw ñu dikk nag ci faram-fàcce leen mandarga yi ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na danaa toog ak saxaaba yi ndeysaan jékki-jékki rek naa balaa adduna tukki daa ngeen gis nanga moo tax saxaabi bu mag bu ñuy wax Abdullah ibn Mas'ud dafa amoon ngelaw lu rëy lu am Irak di daaneel kër yi comme yéen américains yi xam ngeen ko seen ngelaw yooyu xaw ma tsunami ngeen koy tudde xaw ma seen ngelaw yooyu nga xam ne léeg-léeg muy ñëw rek rajaxe yàq yu bari te Serigne Cheikh ne ñu ngi nelaw fii ci océan Atlantique bi jege Sénégal lool te fi la ñuy déparé dem Amérique def seenu njaajaan njaay dellu si ak tool bu dul woon ak salaatul fatihi naasiril xaq bi ñuy def suba ak ngoon la muy def américains yi mu def ni te ñun attan nañu kon jaaraama Cheikh Sidi Hadji Malick Sy moom mi nga xam ne tey moo ñu indil lu ñu garanti lu mooy gi bari Sénégal feek ñu ngi wadifa di def xadaratul jumaa tabarakallahu musiba yooyu di ñu teg ngelaw li bi mu amee Irak nga xam ne ñëpp tiit ndax amul ci Irak ku këram amul yàqu-yàqu boo xamante ni yéem na ko ni ko ngelaw li def am ñu daw ñëw ci Abdullah ibn Mas'ud ne ko xanaa adduna day tukki mu ne laa wakalla adduna tukkeegul te ngelaw li dalul ñu ne ko ñaanal ndax adduna ngi tukki mu ne leen ngelaw li dana dal adduna tukkeegul ñu ne ko lu tax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngaloon ne balaa adduna tukki daa ngeen gis nangam daa ngeen gis nangam te yooyu gisaguma kon gëm naa ne ngelaw li tabarakallahu dana dal ñu toog tuuti ngelaw li dal mu ne sadaqa rasulullah waaw mu ne sama sang ba wallahi wax na dëgg kon yi yonent bi waxoon saxaaba yi ñoom dañoo gëm ne balaa adduna tukki yooyu dana am bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne balaa adduna tukki daa ngeen gis
nit koo xam ne bor dana ko sonal bor maanaam yenu ay bor leb banque ba attana fu bor ya mënatu la nelaw yonent bi nee na mu romb bàmmeel di ñee ka tëdd ca bàmmeel ba di riix yaram bi ci bàmmeel bi ne yaa laytani kuntu makaana saaxibi hada al qabr aka neexoon tey ma doon kii tëdd dee moom mi doon kii dund lu tax ndax fitna yi nga xam ne wër ko ci ay bor yoo xam ne yenu na ko léegi xool leen système lu ne dañ la koy lebal dañ lay lebal oto dañ lay lebal kër tabaarakallaahu boo saaganul sax ñu lebal la jabar ndax am na ñoo xam ne daañu leb banque takk jabar alors yooyu yëpp nag dafay ànd ak intérêt yoo xamante ni dana la tongal ndax yàlla ñaar lay xeexal ci noonu waliyu yàlla ak kii dunde riba kon yonent mu ngi junju ne adduna dana mujj ba système bi dafay dem ci riba ba am na ñoo xam ne daañu yenu ay bor yoo xamante ni dana leen tax a xaru loolu rek lay junj te loolu wax dëgg yàlla bokk na ci mandarga yi nga xamante ni teg nañ ci suñu bët lu ne leen lay lebal bu bëggee tabarakallah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne balaa adduna tukki nee na wor dana bari wor waaw sa yati ala nnaasi sanawatun xaddaat mu ne balaa adduna tukki dana am ay jamono yoo xam ne nee na jamono yi wor leen ko tuddee mu ne yusaddaqu fiha alkaadib jamono la boo xamante ni dañuy dëggal fenkat dañuy xam ne kii day fen waaye dañ naan pourtant li mu wax dëgg la lu tax ndax dafay sawaay tabarakallahu léeg-léeg da nga koy gis ci débat télévision yi nga gis koo xam ne leer na ne li muy wax du dëgg mais yéen a bokk parti rek nga ànd ci tabarakallahu loolu gis nañ ko wala nga gis koo xam ne leer na li muy wax ci sëriñam yëpp ay fen mais comme yéen a bokk sëriñ rek nga dëggal ko moo tax yonent bi ne yusaddaqu fiha alkaadib nee na jamono yooyu daañu fekk fenkat bu waxee ba noppi ñu ne waa ji de ko dëggoo ngi wayu dégg nga wayu kaddabu fiha sadiq nee na jamono yooyu daañu ci fenloo nee na ku nekk ci dëgg daañu ci fenloo ku nekk ci dëgg mbokk yi da ngeen di xool salafis yi naka la ñu mën a weddee Cheikhuna Tidiane te Cheikhuna Tidiane yi léppam tegu ala shariati ku mën a tiim géewu wadifa ne ñii li ñuy def bidaa la ndax astaghfirullah bidaa la ndax salaatu ala nabi bidaa la ndax laa ilaha illallah bidaa la barki dem rek ngeen dégg koy wax ne xadaratul juma day mënoon na ko wax mu ne tàkkusaanu ajuma salafu saalih daawuñ ci def dara lu dul yitte woo tudd yàlla ba jantu so waaye te moo na tudd suñu waaji rek Cheikhuna Tidiane qutbu zamani kon yonent bi wax nañu loo xam ne ñu ngi koy dund mooy fekk koo xam ne mu ngi teg tànkam ala shariati wa sunna ñu ne nekkul ci dëgg waaw kon yukadabu fiha as-sadiq wa yu'tamanu fiha al-kha'in nee na jamono ngi ñëw daañu fekk workat ñu wóolu ko dénk ko loo xam ne yoyow ci leen tollu sëñ bi ndax boo jëlee ministre boo xam ne leer na kii sàcc nga jox ko ministère boo xamante ni tabarakallah budget bu ñu woote mu pàccoo ko ak i gaayam koo kay yow xam nga ni kii li nga ko jox dafay sawaay rek bokk ci sa parti mais xam nga li nga ko jox yoyowu ko moo tax yonent bi daa ko wax ne balaa adduna tukki nee na daa ngeen gis nit ki ñu koy jox lu mu yayoowul mooy isa wussida al amru ila gayri ahlihi fantadir saa mu ne wa yuxawwanu fiha al amin nee na jamono yooyu bu ñëwee daañu fekk ku wóor nee na ñu yàq deram ne warkat la buñ ko joxee réew mi mu yàq wala nga gis ñoo xam ne tabarakallah xam ne waa ji wóor na wóor koo xam ne lii buñ ko dénkee njublan ak caay-caay gi ñu bëgg ci ministère bi duñu ko am duñ mën a sàcc dara ndax waa ji ko wóor la
lan la ñuy def ñu yàq deram ba borom réew mi ko waroon a fal ci poste boobu du ko jox lu tax ndax xam nañ ne bu ko yoree ñoom caay-caay gi ñu bëgg du ñu ko am loolu ñu ngi koy dund Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ngeen demee ba gis ko na ngeen xam ne àdduna mu ngi bëgg a tukki Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na balaa àdduna tukki dana dem ba nee na jamono dafay ñàkk barke jamono dafay ñàkk barke mooy fi ngay ndekkee ngay jékki-jékki rek ñu ne la timis jot tabaarakallah diggante bi day jege lool nit ki noonu itam distance dafay ñàkk barke mooy loo daan def tukki weer léegi mën nga koo def ci ñaari wax tabaarakallahu avion yi feeñal nañ ko ak yenn waruwaay yu gaaw yi tabaarakallahu ku ne xam na ne yonent bi muy def al isra wal mi'raj bi mu ñëwee nettali ko waa Makka Abu Jahlin daf ne ko waxu dëgg mënoo jóge fii Jérusalem dégg nga ci guddi gi dégg nga mënoo jóge fii Makka dem Jérusalem man waxuma sax yéeg ci kaw man fii rek li ci wàllu suuf laay wax ak yow barakallahu kon ci jamono yonent bi loolu miracle la woon mais ci suñu jamono loolu du miracle tabarakallahu lu tax du miracle parce que gis nañ tubaab yi kere ay waruwaay yoo xamante ni tey mën nga jóge Makka dem Jérusalem reer fa ba pare dellu si waat te fajar du jot kon tabarakallahu loolu jamono dem na ba dëggal ko lu tax ndax distance amatul barke niki itam waxtu amatul barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na itam ne suñu demee ba xam-xam néew dégg nga nee na itam bu ñu demee ba yëkkati xam-xam neewul ne xam-xam du am kay ay boromi xam-xam dana am mais xam-xam bu ànd ak leer moo dul amati bi maanaam xam-xam boo xam ne nit ki da ngay jàng xam-xam pour wut ci daraja da ngay jàng xam-xam pour wut ci alal mais jànguloo xam-xam pour jaamu ci yàlla bu njëkk bi médecin bi danaan jàng waat ne du wor ci métier tabarakallahu malade buñ mën a indi dana ko faj te du ci xool xaalis la mu bëgg rek mooy tabarakallahu moom ndamam lim ci am mooy malade bii na wér na jóg léegi dañuy indi malade nga ne balaa nga koo laal ñu jox la xaalis tabarakallahu kooku xam-xamam du am barke mukk moo tax déegi bari dégg nga de da ngay gis aussi ci jàngalekat yi école privée yëpp tabarakallahu tey ñoo gën a dox ñoo gën a naat école publique yi lu tax ndax ña nekkoon ci publique ya ñoo rey publique yi pour privé yi mën a dugg li ñuy tuddee xarmat tabarakallah yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ne bu ñu demee ba foyee noonu xam-xam dootul amati barke yàlla dafay yëkkati barke bi defe naa Cheikh Sidi Hadji Malick Sy am na yum ci jot a tudd ci wàccub Jibril tabarakallahu ci xilaasu zab te loolu dafay gën a guddal waxtaan mais saa bu ñu yëkkatee xam-xam ñàkk barke dañuy jàpp ne xam-xam dana néew bibliothèque yi daañu fees dell internet bi boo duggee loo interroger mu jox la loo soxla mu jox la mais xam-xam ci boppam moo dul am cafka ga mu amoon ci mag ña dootul amati barke ba mu amoon ca mag ña su ko defee nag léegi lu xam-xam di jur fitna lay jur xam-xam bi fitna lay jur moo tax xam-xam bari na tey la gën a yomb mais tey la ñu gën a sonn tey la fitna yi gën a bari yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko nee na suñu demee ba nga xamante ni nay am na li ñu tuddee ashuhhu mooy nay tabarakallahu mooy mag ñi bu njëkk ba daawuñu am dara tool bi lañu am mais lu ca génne ñu indi ci kër gi ñëpp bokk ko ci boolu añ bi boolu reer bi ak boolu ndekki ñëpp a koy bokk ku takk jabar ñu tabaxal lépp nekk ci kër gi nga bokk ak say frère su ko defee famille bi xamante léegi nag képp koo xam ne jekk nga ci famille bi tabarakallahu la ngay njëkk a def mooy dem almadi tabarakallahu wut fa sa kër goo xamante ni lan koy def ci alal kenn xamul nu mu toll tabarakallahu te itam sax nay dana la yóbbu ci kuy ñëw sa kër sax bu la tàggul du fa fekk lu mu lekk tabarakallahu bi ci des itam la mag ña amoon muy lu néew ñu nangu ko bokk yow ci ay milliards nga toog ba pare beddeeku li nga yor nangoo ko bokk ak say mbokk yonent bi nee na bu loolu demee ba am na ngeen xam ne addunaa ngi bëgg a tukki mbokk yi gis ngeen yonent yàlla Yuusuf alayhi salaam
bi nga xamante ni falu na buuru Égypte nekk azizu Misra li mu njëkk a def mooy fexe ba ay mbokkam ñëw mu bokk ak ñoom teraanga ci léegi nag da ngay nekk ci kër gi yàlla jox la teraanga nga daal di génn kër gi beru kër gi ku la seet si sax nga daal di ñëkkal sa kanam yonent bi nee na bu ngeen demee ba gis loolu na ngeen xam ne àdduna mu ngi bëgg a tukki mu ne waat ci xadis boo xam ne Abu Musa al Ash'ari moo ko solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna bayna yaday saa al harju qaalu wa ma al harj qaal al qatlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne balaa àdduna tukki nee na dee dana bari mu di al harju ñu ne ko lan mooy al harju mu ne mooy al qatlu nee na rey dafay bari ba nit dana rey ba pare te du xam lu tax rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na balaa àdduna tukki da nga gis koo xam ne dana rey nit te buñ ko laajee lu tax mu rey nee na du xam cause ba tax mu rey kañu rey itam buñ ko dekkaloon ne ko ki la rey lu tax mu rey la du xam cause bi tax mu rey kon dee dana bari xam nga tey boo ko dee xool Irak gële nga xamante ni américains yi tëb neen songu leen tabaarakallaahu dégg nga argument yi ñu joxe woon ba yëkkati soldaar yi yóbbu leen soldaar ya fa demoon boo leen laajee lu tax Bush di leen xeexloo xamuñu dégg nga xamuñu ko ñu ngi rey ay nit te xamuñu tax ñi irakiens yi itam ñu ngi leen di rey mais ñoom xamuñu lu tax ñu leen di rey ndax liñ leen jiiñ accusé leen ko wax dëgg yàlla ñoom amuñu kon rey gu bari googu ngeen gis Libi gis ko Irak gis ko Liban gis ko fu ne ci àdduna bi ci Afrique dégg nga yonent bi moom la doon junj ne bu ngeen demee ba gis ko na ngeen xam ne àddunaa ngi bëgg a tukki mu ne loolu du sax yéen jullit ñi da ngeen di xeex ak yéeféer yi di rayanteeg ñoom déedéet yonent bi nee na gën na garaaw loolu nee na dana dem ba jullit dana am fitu dootul gisati man qatala muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannam yàlla nee na ko rey ab jullit sa raw jahannam laa lay faye loolu dootu leen ko gisati jullit dana am fitu rey mbokku jullitam te du ca ragal safara ñu ne ko ndax rey gi day sore woo mu ne déedéet nit mën naa dem ba rey bàyyi boppam mën naa rey yaayam mën naa rey sëram mën naa rey cousin mën naa rey dëkkandoo ngir intérêt àdduna yoo xamante ni tegewul fenn kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon yëpp dëgg la gis nañu ko mu ne balaa àdduna tukki itam am na lu ñuy tuddee intishaaru sharri maanaam ay ci boppam ak mbon mooy tasaaroo mbon gu tasaaroo nag moo indi tey ñu naan lobby góor jigéen ñi tabaarakallaahu ngay gis ay jullit ñu ca bokk di leen défendre tabaarakallaahu ba léeg-léeg sax ñu ne boo demee sax ci biir këru diine yi da nga ci gis am ñoo xamante ni dañ leen di soutenir bokk ci kooku intishaaru sharr la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junjoon na ko nga xamante ni dañuy dem ba réew yi nga xamante ni ay réewu jullit leen xatta borom xam-xam yi nga xamante ni sax dégg nga tabaarakallaahu jàng nañu alquran ba ne ar gis nañ ko fu mel ni France gis nañ ba koo xamante ni imaam la te góor jigéen la tabaarakallaahu kenn dàq koo xutba yaa ngi dégg dem nañ ba dégg nga histoire yonent yàlla lu wax nañ ne la taxoon yàlla alak waa dëkk ba du jëf fukk ngóor jigéen wante agression bi doon def moom moo tax yàlla alak leen yooyu yëpp ay borom xam-xam ñooy taxaw di ko layal intishaaru charr boobu nga xam ne tasaaroo ay nga xam ne lu bon day tasaaroo ñu bon ñi itam tasaaroo nekk fépp bu njëkk ba da nga daan am sa parti politique képp ko bon nga génne ko ci waaw di ànd ak ñu baax ànd ak say naw tabaarakallaahu léegi nag da ngay former sa parti politique jël ay nit ñu bon ñu lay saaka dugal leen ci biir tabaarakallaahu boo mënee am sax ñu lay rayal lu tax ngir rek na nga jot pouvoir tabaarakallaahu wala pouvoir bi itam fexe ba ñi koy wut bañ faa yegsi kon yooyu yëpp boo ko gisee dafay dellu ci intishaaru shar yonent bi neen bu ngeen demee ba gis ko na ngeen xam ne àddunaa ngi bëgg tukki rawatina nag ñu dem ba nga xamante ni ñi yàlla gën a bëgg ci kaw suuf te mooy ñi mu waayoon ñooy ay wëliyoom
ndax yàlla nee na ñaar rek laay xeexal ci kaw suuf man yàlla ñaar laay xeexal kii jëfandikoo riba ak ki nga xam ne daf ma noonul nitu yàlla wala mu koy doye dal tabarakallahu fii ci Fass tey maa ngi gërëm suñu imaamu juma tey mu ngi def xutbaam ci ku noonu góoru yàlla ni la yàlla di mere ak ni yàlla di dale ci sa kaw ak ni yàlla di nëxale sa dund ci la def xutba bi mu am solo lool tabarakallahu ndax ku ne xam ne ne Maroc fii surtout fii ci Fass ñi fi tëdd ci ay góoru yàlla bari na léegi boo demee ci réseaux sociaux yi am na ñoo xam ne ñeme nañu seen làmmiñ di ca wax lu ñaaw di ko teg ci Cheikh Omar Fouti Tall radiyallahu taala anhu di ko teg ci Cheikh Sidi Hadji Malick di ko teg ci Mam Borom Touba ay saaga yu ñaaw yoo xamante ni ñu ngi koy def loolu bu mu leen yéem intisharu sharri la dañoo toll ci mujjub jamono looloo tax loolu feeñ waaye bu njëkk ba mag ña xamoon ku attaqué góoru yàlla la la cay fekk ñoom dañ daan daw góoru yàlla yi xam ne seen der tooke la tabarakallahu xam ne seen der tooke la ku leen attaqué yàlla nga attaqué moo tax Sëñ Tuubaa daan wax ne biraazu man baarazani biraazu man yubarizul muntaqimal barizan tabarakallahu kon intisharu sharr moo indi làmmiñ yi ñaaw moo indi jëf yi ñaaw dégg nga moo indi itam tabarakallahu ñu fonk tabarakallahu lii ñuy tuddee musique Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko nee na ida daharat al maazif wal qayyinaatu wastuxillat al xamr na ngeen xam ne addunaa ngi bëgg a tukki Yonent bi nee na bu ñu demee ba nga xamante nee na ñi ëpp personnalité ci adduna bi ay musiciens la ñuy doon dañ leen di ubbil buntu yëpp léegi su bu imaamu jàkka ji ñëwee bëgg visa Amérique dañ ko koy xañ waaye fecckat bi bu ñëwee ñu may ko dégg nga ah dégg nga artiste bi bu ñëwee ñu may ko musicien bi bu ñëwee ñu may ko mais yow mi baax nga xam ne ab oustaz ga da ngay waaraate soo ñëwee bëgg daañu lekk sa xaalis ba pare te duñ la jox dara kon ñu bon ñi la ñu favoriser surtout nag musiciens yi ñoom ci ñoom la ñuy jëlee tabarakallahu surtout lobby yi nga xamante ni tey ñooy xeex l'islam ñooñu la ñuy jël di jaarale seeni mission ci ñoom parce que ñooy porteur de xomalan bu ay defe naa ñoom ñooy yenu ñoo bëgg maanaam seeni message fu mu bëgg mu yegg fa ci ñoom la ñu koy jaarale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen demee ba musique dégg nga nee na am benn dayo ci nit ba musicien bi nekk star boo xamante ni ñëpp koy bëgg tabarakallahu da ngeen xam ne addunaa ngi bëgg su ngeen demee ba nga xamante ni la caga ja daan def ngeen baal ma baat te mooy fecc ndax fecc bu njëkk jigéenu gor wu arab daaw ko def bu njëkk ba ku taxaw ci podium di fecc ab jaam nga te dañ la koy forcer même boo ko bëgg dañ la koy forcer nga koy def boo xoolee seetaane xare Badr keroog bi ñuy dem yéeféeri Màkka yi bi ñuy dem di ànd ci Yonent bi Abu Jahlin dafa wax ne Muhammad dana xam dégg nga ñi mu dajal ñan waaw nanu tëgg musique bi na suñu jaam yu jigéen yi fecc nanu rey ci gëléem yi di lekk te naan ci sàngara si ba yegg Badr bu ko defee Muhammad dana xam ñun ñooy ñan kon bu njëkk ba koo gis muy fecc rek jàppal ne jaam la boo xamante ni la muy def bëggu ci dara waaye ay sangam ñoo ko sant suñu demee ba ñooña nag seen métier boobu nga xam ne dafa xeebu woon muy fecc tabarakallahu léegi dem na ba nga xamante ni léegi dañ ciy ubbi ay école di ko jàngal tabarakallahu dem ba nga xamante ni daf ciy am ñoo xam ne ay star la ñuy doon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ngeen xam ne addunaa ngi bëgg a tukki Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na takaalubu a'daa illahi ala ummati islam nee na bu ñu demee ba nga xamante ni léegi l'islam nooni l'islam yi dañuy giiroo jullit ñi ni ay lekkkat di giiroo bagaan tabarakallahu nee na ngeen xam ne addunaa ngi bëgg a tukki loolu mooy lan gis ngeen dëkk bu mel ni Sénégal xam ngeen ne
dëkku jullit la dëkku lislaam la gis ngeen li fi mag ñi liggéey mais teewul tey ay lobby doo nga fi fees luy seen bëgg-bëgg lu Alaaji Malik liggéeyoon rek ñu yàqu lu Cheikh Omar Fouti Tall liggéeyoon ñu yàqu lu Cheikh Ahmad Bamba liggéeyoon ñu yàqu naka la ñu koy yàqee du ñoom ci seen bopp ñooy taxaw ci Europe di ko yàq wante dañuy créer lobby goo xamante ni daañu tànn ci suñuy doom ñun jullit ñi dugal leen ca tabarakallahu ngir la ñu bëgg a yàq ca tarixa ba wala ca diine ja ñu yàqu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ñu demee ba loolu am ngeen gis ko na ngeen xam ne àdduna mu ngi bëgg a tukki kon tukkik àdduna borom bi subhanahu wa taala ay mandarga la ci joxe yii ma fi wax yépp nag ay mandarga yu daw yoo xam ne mën nga koo fekk ci dëkk niki yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne balaa àdduna tukki daa ngeen gis benn góor goo xam ne juróom fukki jigéen daañu ko topp mais loolu du jigéen ñi ñoo koy topp mais da ngay nekk góor tabaarakallah léegi bépp jigéen boo xam ne sëyul daanaka sa objet la bu la neexee bu njëkk ba sax xam nga bu njëkk ba ba jikko yàqoogul pour nga aborder jigéen da nga koy waajaat daan na yóbbu ñenn ci sax pour ñu tux cigarette pour am fit waaw mën a aborder ndaw si mais léegi aborder jigéen dafa yomb waxtaan wi dafa yomb daanaka sax mën ngeen a dem ba d'accord te du ngeen wax ci ay acte rek ngeen di jëflante kon te jigéen ji nga jëflanteel tey romb ko dégg nga ci suba gi bu ngoonee mën nga am beneen jigéen ju ko dàq loolu boo ko dee calculer ci weer wi mën nga am juróom fukki jigéen 50 jigéen yoo xam ne jëflante nga ak ñoom te boo leen dee xool ñoom sax ñooy gën a xër ci yow ndax ñaare dañuy wax ne góor ñi léegi seen wax moom dalli xëddeen la tabarakallahu ndax ku ci dem ba xam la nga woddoo rek mu bàyyi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ñu demee ba góor ñi am valeur jigéen ñi ñàkk valeur na ngeen xam ne àdduna ngi bëgg a tukki tabarakallahu kon loolu man gis naa benn émission ca Italie dama fàtte mais am na jigéen ju ñu doon wax xawma Maria benn canal 5 bi la benn day indi benn góor teg ko ci plateau bi mu toog mu publicité ko avant émission bi di commencer ne waa ji di day wut ku mu àndal maanaam day wut gel masalan ñu baal ma ci kaddu bi léegi nag képp koo xam ne gis nga ko mu intéressé te ngay jigéen mën nga ñëw bu ko defee nag dana dem weer woo xamante ni day tànn ca ñooña kan la ca war a jël te ñooñu bu ñu toogee daañu mat 100 jigéen wala ñu jege ko su ko defee kenn ku nekk dafay jéem a charmer waa ji pour waa ji tànn ko ba ma gisee loolu laa ne sadaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi la mu waxoon ne jamono dana ñëw balaa àdduna tukki daa ngeen gis benn góor juróom fukki jigéen topp ko ba bu yéegee ci kaw garab sax ñu toog ci suuf di ko xaar loolu tabarakallahu yegg nañu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne balaa àdduna tukki daa ngeen gis tabarakallahu jigéen dugg ci commerce ngir dimbali jëkkëram dugg ci commerce ngir dimbali jëkkëram bari na tey kuy dem Dubai wala muy dem feneen di fa jënd ay marchandises tabarakallahu du pour boppam waaye dafa yëg ne jëkkëram dafa néew doole looloo tax mu koy def te loole itam dafa xaraam ndax jigéen dañ ko tere mu tukki moom dong sànko jaar bala yonent bi nee na li ko l'islam di tere daa ngeen dem ba gis jigéen di ko def boo ko waxee mu ne damay dimbali sama jëkkër tabarakallah kon loolu lépp gis neen yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ci ay xadis yu wér a wér moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne xadis boobu Awf ibnu Malik moo ko solo Awf ibnu Malik dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na nee na junju ne sama dee man yonent bi day wane ne àdduna ngi bëgg a tukki kañ la yonent bi dee yàgg na fatxu baytil maqdis mu ne Jérusalem bu ñu demee ba tijji ko
nga xamante ni léegi nangu nañ ko ci juif yeeg nasaraan yi na ngeen xam ne addunaa ngi bëgg a tukki loolu ci jamonoy Omar ibn al-Khattab la mu ne am na feebaru épidémie bu bon boo xam ne dana ñëw li muy faagaagal ci ay doomi aadama kenn xamul nu mu toll boo man bu doon ci sama jamono bii dama naan mooy coronavirus man moom laay wax mais nag saxaaba yi d'accord nañu ci ne am na benn épidémie bu feeñoon ci benn dëkk bu ñuy wax Amwaas ci Palestine nga xamante ni rey na lu tolloog 30,000 saxaaba am ñu ne 25,000 saxaaba nee neen Bilal ibn Rabah ci la bokk noddukatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam épidémie boobu leen tuddee taaxun Amwaas waxoon nañ ne saxaaba yi dañ ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon junj ne bu ñëwee na ngeen xam ne addunaa ngi bëgg a tukki te loolu ci jamonoy Omar ibn al-Khattab la xewe woon fekk Omar ibn al-Khattab bi ñu ubbee Jérusalem dafa ñëwoon pour visiter ndax kontaan ca lool bi mu agsee ñu ne ko sëriñ bi ñëw nga kat waaye am na épidémie bu feeñ fii ci boori Palestine dañuy ragal mu laal la te yow da nga cher ci ñoom xalaatal nooy def Seydina Omar ne kat moom li mu jàpp mooy wàññeeku diggante boobu Abu Ubaydata Amir ibn al-Jarrah nee na Omar ibn al-Khattab lu tax ngay wàññeeku avant ñuy discuter Abdurrahman ibn Awf ne ca tonnet ca waxtaan wa ne Omar ibn al-Khattab effectivement décision bi nga jël moo baax ndax yonent bi waxoon na ne fu épidémie feeñ bu fa kenn dugg may ñoom itam bu ñu génn tabarakallahu Seydina Omar ne alhamdulillah ba sama xalaat ànd li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne day dem Abu Ubaydata Amir ibn al-Jarrah ne ko Omar ibn al-Khattab atafirru min qada'illah wa qadrihi ndax da ngay daw dogalu yàlla mu ne ko naam afirru min qada'illah min qadarillahi ila qadarillah damay daw dogalu yàlla jëm ci dogalu yàlla feebar bale dogalu yàlla la waaye mucc ci feebar bi dogalu yàlla kon nag ma daw feebar bi jëm ci mucc gi tabarakallah Abu Ubaydata Omar ibn al-Khattab ko da nga cher ci man su ma sañoon nga jógee Jérusalem ñëw balaa épidémie bi yegsi foofu mais mu bañ ne ko daal naa toog rek ndax moom mutasawif la woon sufiyanke la woon dafa dëddu woon adduna moo tax Omar ibn al-Khattab doon xalaat ne bu génnee adduna sax Ali ibn Abi Talib du toog ne Ousmane ibn Affan du toog moom dafa jàppoon ne bu génnee adduna day bind ni Aboubacar def ne sama gannaaw na Abu Ubaydata Amir ibn al-Jarrah toog tellement que ni mu sérieux ak ni mu baaxee moo tax mu bokkoon ci fukki yonent bi waxoon ne àjjana la ñu jëm Zubayrun al-Khulafa Saadun Saidun Abu Ubaydata dégg nga Talhatun summa Awfihi mi doon na ko Alaaji Malik wax kon jëmm ju baax jooju keroog bi ko épidémie bi rayee Omar ibn al-Khattab daf ne wallahi bu mu mujjoon adduna danaa bind bàyyi fi ne moo may doon sama gannaaw te bu ma demee danaa ko lay ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tellement que ni mu nekkee woon ku baax ku sérieux ku jub tabarakallahu ba yonent bi tuddee woon ko aminul umma kon épidémie boobu di tawoon Amwaas yonent bi waxoon ne bu ngeen ko gisee na ngeen xam ne addunaa ngi bëgg la ca topp mooy istifadatul maal yonent bi nee na bu ngeen demee ba aral ba xaalis amatul barke som ba nga daan téye ci xaalis mën cee faj say aaj su demee ba nga som boobu mën nga caa téye fukkam te sa aajo du faj na nga jàpp ne addunaa ngi bëgg tukki ñun bu njëkk ba fukki junni tabarakallahu mag ñi buñ ko mosaan a am jënd ci terrain commencé di ci tabax léegi fukki junni daanaka mënoo cee am benn tonne ciment tabarakallahu ba xalaatoo sax di ci am ak kon tabarakallahu ñun junni sax dafa réyoon ci suñu jamono boo nee junni rek day rëy tabarakallahu kon alal amatul barke ñàkk barke bi nekk ci alal àgg na ci léegi million nga daan dégg léegi ay milliards ngay dégg tabarakallahu te ñi ko yor ñoo gën a foqale ndax ba léegi ñoom itam seen aajo fajoo waaw xam nga am na ku fi waxoon ne may nañ ko 7 milliards ay 7 milliards ëpp na si 7 milliards ëpp na ci benn famille ëpp na tabarakallahu surtout ci kuy dund Sénégal 7 milliards loolu nga am ko ci alal tabarakallahu bokkut ak sa salaire bokkut ak ya ca des ak ya ca des tabarakallahu te teewul sa aajo fajoo ba léegi yi kon alal amul barke tabarakallahu kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yii yëpp junj na ko ne bu ngeen ko gisee na ngeen xam ne addunaa ngi bëgg a tukki ñu ne ko ak ban
mu ne bu ñu demee ba nga xamante ni dana am ñu osé ci sama xeet dégg nga di ma sosal man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ma waxal xadis bu ma waxul tabarakallahu dana am ci sama xeet ñoo xam ne daañu jàng alquran ba mën ko daañu jàng xadis bu koy mën a soloo la moom yaa ngi dégg mais nag seen ngëm yàlla seen alquran jooju weesuwul seen bël yi ñan lay jublu foofu mooy ndaw ñi nga xam ne jàng leen ba pare contre mag ñi tabarakallahu contre mag ñi di wax ne gàmmu bi daalaak ya ca topp ak ya ca topp yooyu bu mu jaaxal yonent bi junjoon na ko nee na bu ngeen demee ba am xale yoo xam ne ci xam-xam rek la ñuy wéeru di contre mag ñi nga xam ne ñoo leen jàngal yar leen xamal leen lislaam na ngeen xam ne àdduna mu ngi bëgg a tukki kon tabarakallahu su fekkente ne gis nañ li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci yii nga xamante ni tabarakallahu ay junj la mu junj ko ba wax ne itam bu ñu demee ba daganal sàngara gisu leen léegi ay chassé sàngara la ñuy jël di ko indi ci école yi di ko jox xale yi pour miinal leen pour ñu banaliser sàngara nga xamante ni léegi xale yi dañ koy naan nu mu leen neex tabarakallahu boo ñëwee fii Europe da nga koy gis yéen Amérique foofu ngeen nekk gis ngeen ko tabarakallahu tey bu fekkonte ne sàngara dañ ko xaraamal dégg nga criminaliser ko nga xamante ni kenn dootu ko jaayati accident yi dana wàññeeku tabarakallahu sëy yi tas dana wàññeeku yenn crime yi mën na wàññeeku mais nag daganal bu ñu daganal sàngara moo tax rey yi bari tabarakallahu moo tax sëy yu bari di tas tabarakallahu moo tax itam tabarakallahu crime yu bari di am kon nag accident yu bari boo ko dee xool ndeysaan damay gis soo nekkee réew mu mel ni Italie buñ la gisee ngay sénégalais duñ la arrêté boo yoree oto duñ la arrêté pour xool ndax naan nga sàngara wala déet ñoom xam ne ne sénégalais yi duñ naan tabarakallahu waaye nag seen mbokk yi moom dañ leen di arrêté rek di seet ba xam sàngara si fan la toll ndax war nañoo dawal wala waruñoo dawal kon nag tabarakallahu ñuy gërëm suñu mag ñi ci loolu ndax tabarakallahu ku ne xam na ne Maroc gii rek naar yi fiy jógee dañuy yàqu ci sàngara soo demee Bangladesh yi li ñuy jullite dañuy yàqu ci sàngara kon nag Sénégal rek ngay gis sénégalais buy naan sàngara jaaxal la kii fan la jaar ba tàmm sàngara tabarakallah daf lay jaaxal man bu ma gisee sénégalais buy naan sàngara daf may jaaxal kii fan la jaar ba gis sàngara sax ba koy naan waaw man bu ma toogee fu ñuy tux yàmba mën nañ maa jàpp ndax man xaw ma xetu yàmba tabarakallah waaye xetu yàmba man xaw ma buñ ma ko dénkoon itam mën naa ko jël ndax xaw ma nu mu mel tabarakallah kon loo xamul nu mu mel tabarakallahu xamuloo lu muy saf mënu laa sonal kon nag wax dëgg yàlla sàngara bu ñu demee ba commencé di oser di ko dugal ci suñu école yi pour tàmmal ko suñu doom yi wax dëgg yàlla dafay dëggal rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne balaa àdduna tukki daa ngeen gis ñoo xamante ni seen bëgg-bëgg yëpp mooy fexe ba ñëpp di naan sàngara wala iyaazu billah yàlla ñu ci yàlla musal ci suñu njab kon tabarakallahu suñu dee tënk waxtaan wi dañ koy tënk ci ne mandarga yi nga xamante ni mooy mandarga yu ndaw yi yii mën nañ ko ci jële bu dee mandarga yu mag yi nag mooy feeñu jëmm ju bon jooju ñuy wax masiixu dajjal masiixu dajjal saa bu feeñee tabarakallahu dafay wane ne dégg nga mandarga yu ndaw yi jeexagul ndax mandarga yu ndaw yi am na ci yoo xam ne dafay ànd ak sax mandarga yu mag yi ci niñ ko expliquer parce que mandarga yu mag yi dafa mel ni benn kurus per yi dañoo toftaloo su bii waddee beneen per bi moo ciy wadd mais nag bu dee mandarga yu ndaw yi nag moom dafa jaxasoo mën nga fekk bii fii fekk bee fee fekk bee fekk bële fële moo tax masiixu dajjal bokk ci mandarga yu ndaw yi mën na ñëw sax ba xaw a jege yu mag bañ a teel a feeñ comme mënoon na feeñ ci njëlbeen waaye ba léegi am na ñuy wax ne
masiixu dajjal mooy Occident ñoom ñooy masiixu dajjal parce que masiix mooy dañuy wax ne mooy Jésus moom la ñu tuddee masiix mais masiixu Jésus mooy yàlla dafa barkeeloon loxoom ba lu mu laal mu am barke bu dee silmaxa la mu wér bu dee ko dee la mu dekki bu dee ko jarag ju feebar la mu jóg looloo taxoon ñu tuddee ko masiix masaxa mooy laal na moo tax ñu naan la masxu rësi masa sa bopp kon masiixu dajjal ak masiixu ibnu Maryam bokkuñu masiixu ibnu Maryam dafa dellu ci loxo bu barkeel loxo boo xam ne loxo yàlla la lu mu ko teg tabarakallahu ndimbalu yàlla dugg ci masiixu dajjal nag dañu bokk tur wi waaye bokkuñu maana masiix boo ko dee firi ci waaju bon jooju yonent bi di melal mooy bëtu ndeyjooram bi bëtu droite bi dafa mel ni raisin maanaam dafa génn mel ni raisin bu yàqu bu nëb yaa ngi dégg ñii ne déedéet dañ ko masax maanaam bët bi dafa pat du gis kon benn bët lay doon su ngeen gisee sax signe franc-maçon yi benn bët boobu ngay gis ndax ñoom dañoo jàpp ne foofu la seen pouvoir ne moom dañoo jàpp ne waa jooju mooy baaxal seen mbir moo tax yahud yi tuddee ko la masaay ne moom la ñuy xaar ndax mooy seen alxaws xam nga alxawsu daañ ko tuddee Isa ibnu Maryam parce que alxawsu daañ ko tuddee imaamul mahdi ndax julit ñi bu ñu amee problème moo leen di xati alxawsu daañu ko tuddee Isa ibnu Maryam ndax bu masiixu dajjal bëggee rey imaamul mahdi mooy ñëw xettali mais alxawsu itam daañu ko tuddee Cheikhuna Tijaani ndax bi jamono demee ba yàqu moom la ñuy yebal jox ko tariqa boo xam ne ci la ñëpp defaroo moo tax Cheikh Ibrahim Rayahi ne ko xawsul baraya abul abbasi ahmadu man maanaahu a'zamu an yujla bi qirtaas moo tax xawsu boobu mooy xetal Isa ibnu Maryam mooy almasih masih bale nag mooy borom bët bu pat dajjal li muy firi ad dajalu mooy alkadibu mooy fen dégg nga buñ nekkee dajjal la mooy fenkat la mooy kazaab la waaw mooy kazaab la fenkat la comme Isa dafa ñëwoon nekk masiixu sadiq as-saduq kii nekk masiixul dajjal al-kaazib bokkuñu kon dafay ñëw moom masiixu dajjal ne pouvoir bi Isa amoon bay dundal am naa ko pouvoir bi Isa amoon bay dekkal am naa ko daa di woote uluhiya ne moom yàlla la dafay am pouvoir nag boo xam ne yataxakkamu fil ardi was samaa dafa am pouvoir lu mu digal asamaan mu def ko lu mu digal suuf mu def moom masiixu dajjal yonent bi nee na musuma gis fitna ci julit ñi bu gën a rëy fitnay masiixu dajjal mu ne ku ko dégg ci dëkk na nga daw dem ca montagne te ku mën suratul kahfi na nga koy jàng ndax aaye suratul kahfi fukki aayo yu njëkk yi nee na missile la yoo xam ne daf koy écraser soit que nga jël fukki aayo yu njëkk yi wala fukki aaye ca geen ba tabarakallah moom masiixu dajjal kon masiixu dajjal dafa bokk ci mandarga yi nga xam ne bu feeñee day wane ne addunaa ngi bëgg a tukki am na nag ñu wax ne masiixu dajjal système la soo demee ci ñi ñuy tuddee ahmadiya mooy ñu tuddee leen ahmadiya tabarakallahu mooy ñi nekk Pakistan tabarakallahu mooy waa kër Ghulam Mirza Ahmadi ñoom dañ ne seen waa ji mooy imaamul mahdi en même temps mooy Isa ibn Maryam ñoom dañoo jàpp que ne ñoom masiixu dajjal tabarakallahu mooy tubaab yi waaw ndax buñ lay wax masiixu dajjal dafa am mbaam dañ lay wan benn saxaar ndax saxaar gi leen lay wan ne bi tubaab yi defee saxaar muy otoraay bi daw dégg nga ndax yonent bi dafa waxoon ne masiixu dajjal dégg nga nee na mbaamu masiixu dajjal nee na
kanam ga dafay tàkk dafay saxaar ñuy wane saxaar suñu saxaar maanaam saxaar yi ñu njëkk a defar xam nga matt leen ko daan boyale tabaarakallaahu léegi nag nga gis ni saxaar si di dawee ci kaw ñu wan la ko ne la lii kat mooy wane ne tubaab yi tabaarakallaahu bi ñu demee ba commencé def affaire technologie yi léegi lii mooy wane ne kon tubaab yi ci seen bopp ñoom ñooy masiixu dajjaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ci ñoom ni ñu nettalee masiixu dajjaal dégg nga maanaam bu dee tukki dégg nga maanaam day maanaam daf ko misaal ci avion nga xamante ni dañ ne côté bi ay tukki kata ciy nekk côté bi ci tukki mais digg bi day am yoon ñu wan la avion ni mu mel nga xamante ni ñii dañuy tooge fii ñii toog fii yoon wi yooyu yëpp dañ la koy wan mais yooyu yëpp ay naxaate la tabarakallahu dañ koy def pour jéem a corrompre nit ñi dugal leen mais yooyu yëpp du ay xadis yu wér yoo xamante ni mën nañ ci sukkandiku wala ñu ne la masiixu dajjal yoon ci boo xam ne bu dee napp ci géej gi dafay nappe ñaari loxo ñu wane bateau yi nga xamante ni bateau yu bees la yu xew yi nga xamante ni dañu wax ne ndeysaan ñoom la Macky Sall jaay géej gi bu ñu ñëwee chinois yi bu ñuy napp da ngay gis mbaal mi féete côté droite ak mbaal mi féete côté buñ ko sànnee nga gis ni muy tibbee jën yi ak ni mu koy dugalee ci biir bateau ñu ne kon masiixu dajjal noonu lay nappee noonu la ko yonent bi waxee woon ne noonu lay nappee ci kii yi kon tubaab ji seen bopp ñoom ñooy masiixu dajjal mais ala kulli xaal boo dee jullit tënku ci sunna mooy da ngay gëm ne yonent bi lu mu wax nam ko waxee noonu lay am def ne rajulun góor lay nekk kon masiixu dajjal du nekk jigéen def ne rajulun minal insi góor la boo xam ne ci nit ñi lay bokk kon déjà du jinne même bu ñëwoon nga gis ko bul jàpp ne jinne la nit la moo tax ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ku ñuy wax Saafi ibnul Jayyat juif la woon yonent bi tuumaaloon na ko foog ne moom mooy masiixu dajjal xëy na dafa jëlagul fonction mais juddu na bett na ko bis muy nelaw ci biir nelaw yi am na lu mu doon wax mu koy déglu boobu mu ngi ànd ak Umar ibn al-Khattab mais yaay ji moo daw ñëw yee ko ne ko Muhammad mu ngi lay déglu yonent bi nee na bu ma yaay ji bàyyi woon danaa xam ndax mooy masiixu dajjal wala dégg tabarakallahu kon yonent bi moom jàpp na ni jëmmu nit la kon ñi ko bëgg a def système bëgg koo def leneen déglu leen rek ndax théorie moom fi leen ko fekk mais ñun nanu gëm rek ne ni ko yonent bi waxee noonu lay amee nee na daal nit lay doon dafay pat yaa ngi dégg dafay am pouvoir nee na itam ay jinne lay àndal nee na ñi koy gën a gëm mooy jigéen ñi ak juif yi ñi ko gën a gëm mooy jigéen ñi ak juif yi lu tax parce que jigéen ñi dañu bëgg alal te moom bu dee ñëw day indaale alal dëkk bu mu dugg ñu weddi ko daf naan asamaan bu mu tawati te du taw daf naan suuf bul saxati ñax du sax dëkk bu ko gëm mën na génnee pétrole ba nga yor nga koy exploiter nu mu la neexee mën na génnee or ba nga koy exploiter nu mu la neexee moo tax buñ nee système da nga koy xaw a gëm ne tubaab bi itam léeg-léeg mu ñëw ne la am nga pétrole waaye bu ma ci amul pourcentage nangam damay bàyyi sa pétrole di nelaw mais du ma ko exploiter kon ba tey rek da ngay xaw a gëm que ne ba tey mën na nekk système mais nag mbir yi moom noonu lay demee pour yàlla nattu xelu doomu aadama mu liggéey waaye ala kulli xaal les werante yi ci am daal boo am na ñu ne daal mooy tubaab yi parce que xam nga tubaab yi ku ne xam ne ne diine ji ñu jàpp muy diine Masih muy Isa ibnu Maryam mais Isa ibnu Maryam diine jamu yoroon diine dëgg la mais ñoom seen diine ji diine politique la dara baaxu ci tabarakallahu ndax tey da ngay gis ñu ne muuraay dafa bon te ñoom seeni jigéen dañuy muur ñu ne la sikkim dafa bon te seeni boroom xam-xam dañoo ami sikkim loolu nag yahut ak nasaraana ci yam seeni jigéen dañuy muuru seeni góor dañuy yar sikkim waa lu tax nag léegi ñu bëgg ko critiquer ci l'islam bi kon ñoom ñooy masiixu dajjal ci maana mën nañ leen tuddee masiixu dajjal moo tax ñi koy wax doo leen weddi à 100% mais da ngay bàyyi noonu wante daal ci ni ma lay orienté mooy masiixu dajjal yonent bi nee na góor lay doon te nit lay doon du doon jinne su ñëwee itam fu bët ba tege wax neen ne
fu bëtam toll rek tànk ba tege fa ndax gaawaayam dafa jéggi dayoo dafay wër àdduna bi. alors fitnay kese la bu ñëwee ci dëkk li muy njëkk a def moom Masiixu Dajjaal mooy woowaa dëkk bi ci pour ñu gëm ko ne yàlla la. bu waa dëkk bi bañee daf naan leen waa Ndakaaru woo naa leen ngeen bañ mu ne waaw mu ne gëmu leen ne may yàlla ñu ko gëmuñu la mu ne acca ñu dem Yoof ku fa am néew ñëwal ñëpp lay dekk ku sa baay tëdd Yoof ñëwal danaa ko dekk ku sa yaay tëdd Yoof ñëwal danaa ko dekk ku sa jabar tëdd Yoof ñëwal danaa ko dekk ku sa jëkkër tëdd Yoof ñëwal danaa ko dekk su ne cëpp ci sëg néew ya fa nekk yëpp daañu dekki tabarakallahu ku fa amoon wayjur sa wayjur dana taxaw ne la doom gëmal ma jëmm ji ndax mooy yàlla dégg nga de gëmal ma jëmm ji ndax mooy yàlla bi ma nekkee ci biir suuf moom laa fa nekkaloon moo ma jéggal samay bàkkaar moo ma doon xéewalal moo ma doon nangam ak nangam yonent bi nee na bu leen ko gëm day fende kuyu jinne yi mu àndal ñoo jël seen melokaanu wayjur ya ngeen foog ne seen wayjur yi dañoo dekki fekk kuyu jinne yi mu àndal te gisu leen ñoom ñoo taxaw jël seen melokaanu wayjur waaye dekki moom yàlla dong moo mën a dekki xanaa boobu orientation boobu leer na kon nag saa bu ñu déggee Masiixu Dajjaal ak miracle yu rëy yooyu yëpp tabarakallahu nanu xam ne seytaane la boo xamante ni tabarakallahu li koy tax a jóg mooy xeex Isa ibnu Maryam man sax dama tëb àgg ci Masiixu Dajjaal mais ba tey imaamul Mahdi bokk na ci mandarga yi wane feeñu imaamul Mahdi bokk na ci mandarga yi wane ne addunaa ngi bëgg a tukki ndax balaa Masiixu Dajjaal feeñ imaamul Mahdi mooy njëkk a imaamul Mahdi lan mooy tax mu feeñ mooy dañuy néewal doole l'islam gis ngeen ko Occident gis ngeen ni ñu def Kadhafi gis ngeen ni ñu def Saddam Hussein gis nga Moyen-Orient ni leen def kon l'islam bi ñu ngi koy yonjaxal gis ngeen aussi ne tey mboolem président yi ngeen gis yépp ñu ci bari ay franc-maçon lañu ñoom ñu nekk benn minorité boo xam ne ñoo gérer adduna bi ñooy doxal lépp dégg nga chef d'entreprise yi gën a mag ñoom la boo bokkul ci ñoom doo téye benn fonction bu am solo yaa ngi dégg léegi su adduna bi demee ba tëdde noonu ba l'islam nar a doyee di nga xamante ni da ngay nekk jullit nekk franc-maçon ci la yàlla di indi al-Ghaws muy ki ñu war a xettali muy imaamul Mahdi su feeñee nag ci jamono mu ngi feeñe ci diggante Madinatul Munawwara ak Makka mera koy génne Madina guddi la fay jógee dugg Makkatal Mukarrama ñu ngay jaayanteeg moom ci diggante dégg nga Ruknul Yamani ak Hajarul Aswad foofu la ñuy jaayanteeg moom moo tax buñ la waxee ne la imaamul Mahdi kii imaamul Mahdi la te gisuloo ñu jaayanteeg moom waa Makka jaayanteeg moom foofu ca xurub ba wuute nag li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng kon imaamul Mahdi moom bu ñëwee juróom-ñaari at la fiy def wante dana fexe ba jullit ñi delluwaat ci seen puissance dana fexe ba def ay banque yoo xamante ni danay lebal jullit ñi te du am intérêt dana fexe ba ci jihaad ji muy def not adduna bi yépp ba nga xamante ni tey immigration boo ko dee def da ngay dem ci réew moo xamante ni imaamul Mahdi moo ko yilif ngir nga mën fa am tedd nga ndax danga fa am boo dee jullit danga fa am tedd nga te doo sonn bu ko defee léegi yéeféer yépp dañuy nekk ci fitna Union européenne bi day daanu tubaab yi dootuñu amati Serigne Cheikh waxoon na ne Amérique boobu ngeen nekk Serigne Cheikh dégg naa mu wax ne bis dana ñëw ñu gàddu seen pot yalwaani ndax seen immeuble yooyu yëpp tabarakallahu ci deretu ay nit leen ko tabaxee ci tooñ rek kon nag ki nga xamante ni moo fi dindi tooñ xetti li jullit indi fi ak maandu mooy imaamul Mahdi
su demee ba réussir loolu ci la masiixu dajjal di génnee ndax mer contrecarré nag imaamul mahdi pour bëgg ko rey su ko defee dana ko attaqué tabarakallahu mais nag du mën a dugg Makka ak Medina ndax foofu ay malaaka koy garde tabarakallahu la ca xew yëpp duñ ko mën a wax ndax xajul ci benn émission mais nag dana sëkkatal imaamul mahdi ba tànc ko ci benn montagne nga xamante ni imaamul mahdi amul fu mu mën a jaar lu dul mu génn rek jébbalu ci kaw masiixu dajjal foofa nag la yàlla di wàccee Isa ibnu Maryam te Isa ibnu Maryam bu ko imaamul mahdi gisee dafay seey ni xorom di seey ci ndox jëmm ji rek léeg-léeg ngeen gis filmu vampire yi ñuy misaal vampire bi bu ñëwee ñu jël croix bi di ko def nii pour muy lakk Isa ibnu Maryam su masiixu dajjal ñëwee masiixu dajjal mooy vampire bi Isa ibnu Maryam jëmmam rek bu jàkkaarloog masiixu dajjal dafay lakk moo tax bu yëgee ne Isa wàcc na dafay daw dem Jérusalem Isa nag ci guddi lay wàcc ci fajar ci almanar al bayda ca Dimashq foofu lay wàccee yonent bi melal na ko ba melal yére ba muy sol tabarakallahu ak malaaka ya muy ànd su wàccee nag dana fekk imaamul mahdi ci xat-xat tabarakallahu mu wàcce te moom Isa dafa mësoon a bëgg bokk ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ñaanoon ko yàlla ne yàlla maa ngi lay ñaan ma bokk ci xeetu Seydina Muhammad yàlla ne ko lu tax mu ne ko ndax dama jàng muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwana siimeehum fi wujuhim min athari sujudi dhalika mathaluhum fi tawrati wa mathaluhum fi linjili kazar'in axraja shatahu fa aadarahu fastaglada fastawi ala suqihi yu'jibu zurraa liyaghida bihim alkuffar wa'ada allahu alladina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima mu ne yàlla xeet wi li leen jox jaral na ma man Isa ma bàyyi sama nekkug yonent ñëw nekk benn membre simple ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne ko Musa ñaanoon na ko mënuma ko koo may waaye yow ñaan nga ko danaa la ko may moo tax Isa sori wuñu asamaanu benneel Adama fa nekk moo ñaanoon yàlla ne ko dama bëgg di gis samay sët yàlla ne ko waaw d'accord kon teg naa la foofu Isa ibnu Maryam comme dafa war a wàcc si yàlla ne ko bul sori yaag Yaxya nekk leen ci asamaanu ñaareel nga xamante ni saa boo wàccee asamaan si du wéet Yaxya dana la fa remplacer moom dong ngay dem ci asamaan yi nga fekk fa ñaari yonent lu tax parce que Isa dafa war a wàcc si te bu wàcc see Yaxya moo ko fay xaar tabarakallahu kon Isa mooy wàcc si lu tax muy wàcc si ñaarey tax muy wàcc si rey masiixu dajjal tiiñal nasaraan sip dégg nga ba ñu génn ci diiney nasaraan fay complètement ak lan tabarakallahu ak bokk ci xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax Isa bi mu wàccee ci guddi googu ci lëndëm googu moo tax masiixu dajjal ak ñi mu àndal gisuñu Isa bi mu ne cëpp wàcc li mu njëkk a def moom masiixu dajjal di jeex imaamul mahdi ngir lan ngir xeetu Seydina Muhammad ci sëtam boobu moo tax kuy tuutal lu jóge ci yonent bi rek xamuloo bi mu ne jàkk imaamul mahdi ba teg ko ci dënnam xol ba sedd na sedd goo xam ne musu koo am ci dundam moom Isa ibnu Maryam lu tax ngir sopp Seydina Muhammad xam nga lu tax xanaa xamuloo ne yaayu Isa ibnu Maryam ëllëg ca àjjana yonent bi moo koy denc soxna Maryama musul am jëkkër te àjjana foog mu am fa jëkkër kon ku koy denc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñaari quartier ñoo gën a riche ci àjjanay firdaws mooy al wasila ak al fadila moo tax bu noddukat bi ñaanee ba pare nga ne yàlla may ko al wasilata wal fadila moo tax Isa ibnu Maryam di doom ci Seydina Muhammad ni imaamul mahdi nekkee doom ci Seydina Muhammad ndax bu fekkee Muhammad mooy takk yaayam ci àjjana kon Isa doomam la moo tax Seydina Isa bi mu ñëwee moom mu jàpp ne imaamul mahdi frère am bi mu ñëwee imaamul mahdi ne ko jiite ñu fajar ndax tu fajar la mu ne ko mukk man waliyu laa ñemewuma gratu yonent
kon nag doxal jiite imaamul mahdi jiite Isa topp ci ginnaawam bi ñu sëlmanee nag lan attaqué masiixu dajjal daw dem Jérusalem fa leen ko fekk tabarakallahu di leen rey kenn par kenn di leen rey kenn par kenn di leen rey kenn par kenn ba rey masiixu dajjal yahud yi nga xam ne ñoo doon jàppale masiixu dajjal seen garab yooyu di leen peeñal ku laqatu ci montagne wala ci kër néeg ya maanaam kër ga moo naan yahud yaa ngi fii ñëw leen kër ga ci boppam mooy wax bu dee garab la garab ga wax bu dee am pax la pax maay wax ba yahud yi àndoon ak masiixu dajjal jeex tak tabarakallahu léegi nag Isa ibnu Maryam ak imaamul mahdi jamono boobu moo dàq ci adduna bi lu tax ndax yàlla dafay barkeel dund bi d'une façon boo xam ne dafay jéggi dayo waaye nag Isa imaamul mahdi tabarakallahu mission day jeex Isa mission day jeex ñoom nag bu seen mission jeexee nag ci la nag punkali mandarga yi nag commencé wàcc tabarakallahu su ko defee yaa jooja ak maa jooja ñëw dabbatul ardi daal di ñëw zuhurul dégg nga zuhuru shamsi dégg nga xuruju shamsi min maghribiha su ko defee yooyu yëpp daal di ñëw kon ci gàttal daal bu fekkee ne dañuy tënk waxtaan wi rek mën nañ ko tënk ci loolu ci ne mandarga yi la yàlla jàngale waaye kañ la nag tabarakallahu loolu kenn xamu ko ku dul yàlla dafa bokk juróom yi nga xam ne yàlla moom moo ko jago defe naa mën nañ teg foofu suñu baaraam su ko defee léegi su fekkente ne am na yu ñuy laaj rek luñ ci mën a tabarakallahu luñ ci mën a leeral rek ñu leeral tabarakallah macha allah oustaz wax dëgg yàlla exposé bi am na solo lool leer na nañ macha allah xam naa rek comme ni nga ko waxee rek ñu daal di wax mbokk yi rek bu fekkee ni am na ku ci am question wala contribution boo mën a def rek incha allah ubbi nañu ligne bi mën nga dugg rek daal di koy def. waaw oustaz man dafa am ci début ci sa début waxtaan bi yaa ngi wax ni mooy fi ngay waxee ni dinañ dem sax ba tuub maanaam tuub dañ koy yóbbu bu fekkee ni dégg naa boobu ndax jamono jooju dina maanaam xam nga ki ci yàlla def mu nekk ci jamono jooju ndax maanaam dafay am fu ñuy toll foo xam ni tuub dafay yéex ndax par exemple peut-être mun nga gis koo xam ni dafay nekk ci jamono ji di def maanaam di def nako sudul noonu topp bakkanam nekk ci li ko neex ba jékki-jékki daal di gis yenn misaal yi fekk na sax peut-être weddi woon na ko léegi ndax moom dafay trop tard ci moom mu tuub ci jamono jooju wala ndax jamono jooju dafay dem ba tuub dootul mën a nekk. waaw tabarakallahu xam nga doomu adama su defee bakkaar ñaari malaaka la àndal bi nekk ndeyjoor mooy bind lépp lu baax lu mu def bi nekk ci càmmuñam mooy bind lépp lu bon lu mu def moom la yàlla wax ne kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluun ñii tuddee ko raqiib ak atiid ñaari malaaka yooyu fokk am ku ci yilif moroomam gis nga ñaari gendarme yooyu gis ñu ànd wala ñaari policier am na koo xam ne moo cay chef tabarakallah kon ki féete côté ndeyjoor moom mooy chefu ki féete côté càmm su ko defee soo defee lu baax chef bi day bind ndax yoonam nekku ci moom mooy chef mais boo defee lu bon nag léegi ki nekk ci côté càmmoñ fokk mu laaj chefam ndax damay bind wala duma bind su boobaa moom mi nga xamante ne mooy chef bi yàlla daf koy wax ne ko li ma bëgg mooy bu jullit defee bakkaar balaa ngeen ko bind na ngeen ko muñal 6 heures de temps juróom benni wax su tuubul ngeen soo ko bind
alors gis nga bi yàlla waxee ne dana jéggale bàkkaar yépp Iblis dafa woote ca mag mbooleem jinne yi fekk si ko mu ne leen tekki naa samay gàllaaj dindi naa samay cummikaay ñu ne ko lu tax mu ne yàlla dootul lakkati julli ndax nee na bàkkaar yëpp lay jéggal am benn njabootam bu ñuy wax xannaas ne ko jarul ngay tekki sa ngànnaay jarul ngay tekki sa gàllaaj bàyyi maag ñoom bàkkaar bi tax yàlla maanaam jéggal gi tax njéggalu gi tax yàlla di leen di jéggal laa leen di fàtteloo danaa leen xeebloo bàkkaar te danaa leen fàtteloo ñu jéggalu seeni bàkkaar imagineel tey ki nga xam ne dundam yépp day njaalo te mosta jéggalu benn njaalo su ko looree ne tey jii lay dee li muy njëkk a def mooy yàlla jéggal ma bépp njaalo bu ma sa def te bu ko waxee yàlla jéggal benn kàddu rek lay doon yàlla jéggal ma bépp njaalo bu ma mas a def ci sama at yàlla jéggal ko su fekkente ne daf daan fen bu ne yàlla jéggal ma bépp fen bu ma mas a fen yàlla daf koy jéggal su fekkente ne da daan naan sàngara bu ne yàlla jéggal ma bépp sàngara bu ma mas a naan yàlla daf koy jéggal doonte naan na sàngara 60 ans su ko jéggaloo ci benn seconde yàlla jéggal léegi opportunité boobu nga am yàlla may la ko ci lu bàkkaar bari loo ci dajale benn kàddu mën na koo écraser yaa ngi dégg fenn rek ngay ñàkkee pouvoir boobu boo tolloo ci sukuraat ak nga yeewu gis jant bi fenkee sow su boobaa loolu mënatoo xaw ma dégg ma wala dégg dégg naa ok moo tax kon du ne da nga doon naan sàngara rek dañuy continuer di la bindal bàkkaaru naan sàngara non bu fekkente ne gis nga jant bi fenke ca sow yow nga ne kon dootoo naanati sàngara su boobaa la nga jotoon a naan sàngara avant jant bi di fenk loola mooy sa bàkkaar mais nag li nga dëtmal moom boo ci dee def lu baax itam bu ëllëgee da ngay compter sa lu baax compter sàngara sa nga doon naan wala njaalo ga nga doon def su ko defee nag bu fekkee bàkkaar yi moom moo ëpp tiyaabay barakallah moo tax ñu ne tuubal sa bàkkaar balaa ngaa toll ci xar-xarle mooy sukuraat ku toll ci sukuraat boo jégguloo yàlla du la jéggal lenn dong moo la mën a dimbali nga wax ko yàlla jéggal la say bàkkaar mooy laa ilaha illa allah mujj ci salam inshallah gis nga laa ilaha illa allah ni mu ëppee doole l'istighfar ni mu ëppee doole l'istighfar bu mujj boo ne astaghfirullah ci jamono bi ngay sukuraat yàlla du lay jéggal say bàkkaar mais boo ne laa ilaha illa allah sa bàkkaar yépp dañ ne dugg nga ajal kon nag bu ñu Cheikhuna Tijaani bu ko yonent bi joxee loolu ñu koy wax tàmm ko lool tabarakallah ba ci xadratul juma moom rek la ñuy dóor wax dëgg yàlla moo tax jullit dafa war a tàmm di wax laa ilaha illallah waaw laa ilaha léeg-léeg sax nga naan Cheikhu Tijaani léeg-léeg nga naan yooyu yëpp baax mais laa ilaha illallah jullit daf ko war di tàmmal làmmiñam man gis naa ay naar gànnaar yoo xam ne bi may nekk Tiwaawan lu ñuy def laa ilaha illallah même bu ñu toogee rek ñu ngi naan laa ilaha illallah waaw dañ koy def way laa ilaha illallah laa ilaha tabarakallah kon loolu mooy liñ la mën a wax ci ne bu jant bi dégg nga fenkee sowu léegi tëj nañu buntu tuub yow mi defoon say bàkkaar yooyu mu ngi fi mënta effacé wu kenn mënu koo dindi kenn mënu la koo baal mais nag su fekkente ne dese nga 10 ans ci sa kanam léegi yokkal say tiyaab pour bu ëllëgee boo compté say bàkkaar tabarakallahu góorgóorlu ci laylatul xadri da ko julli defal say salaatu tasbih dégg nga xaw ma nuñ koy salaatu yooyu sax boo ko jullee du am sens parce que salaatu boobu daf la daan jéggal da daan tax ñu jéggal la say bàkkaar
mais yokkal say tiyaaba pour boo léegi lu bàkkaar yi bari itam soo compté say xasanaat ëpp say sayiaat tabarakallah loolu waaw loolu daal laa ko dégg tabarakallah mu ngoog dafa mel ni am na ku bëgg poser question soxna Xadi wa asalaamaaleykum di leen ziar di jiital si nuyoo bi suñu sëriñ sëñ Sidi Ahmed di nuyu tam oustaz waxtaan bi am na solo de wax dëgg yàlla jàng nañ fi tey lu bari mais oustaz man bu ma dégloo sa commencement exposé comme li nga wax ni lu nekk rek suñu coobare borom la maanaam bu dee tey jigéen dafa ëmb pour mu am doom bu jigéen wala doom bu góor wala affaire yi taw mais da nga gis par exemple tey jii li xew si réseaux sociaux yi ak accident yu am Sénégal da ngay gis ni da ngay dégg tout le temps sëriñ si naan musiba bu ñuy gis musiba te waaw man dama naan yàlla bu leen yàlla dégg parce que wax bi yëpp mooy musiba rek la ñuy gis waaw léegi loolu tamit bu fekkee ni lu nekk suñu coobare borom la xaw ma ndax li may comparer c'est comparable wala déet dégg naa la bu baax xam nga fi may wax waaw man loolu daf ma xaw a yéem trop parce que seen wax yëpp mooy musiba buy ñëw te bu fekkee ni lu am rek dañu naan suñu dogali borom la dëgg la gaa ñun am nañ si part de responsabilité maanaam doomi aadama bi am na si part de responsabilité dogal am na mais tamit léegi dafa mel ni dañuy affaire yi duñu sax maanaam wóolu yàlla daal lu am yàllaa ko dogal mais dafa mel ni lu ñuy gis luy ñëw lu ne rek musiba la loolu tamit est-ce que c'est pas un peu contradictoire waaw xam nga maa ngi lay gërëm di la sant laaj bi am na solo te dikk na fi mu war a dikkee gis nga dañu toll ci jamono boo xam ne moom laa wax ne ku gëm yàlla gëm ne bis penc ba am na yàlla dana la régler ci lu néew ak lu bari tabarakallahu na ngay wax lu baax te téye sa làmmiñ te itam alquran dafa wax ne wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun bul atte loo xam ne amuloo ca xam-xam dégg nga ba pare yonent bi laajoon nañ ko ci mbiru xayb lii ñëw ëllëg kumpa yi ndax xam nga ci dara mu ne bu ma ko xamoon kon damay yaataa yu bëy yonent bi nee na bu xamoon lii xew suba dégg nga mu ne kon day yaataa yu mbéy nag mooy amatuma souci amatuma lu may metti ndax su ma leeree ne suba tey jii bu ma demee ci barab bëri accidenté du ma dem yaa ngi dégg kon ñoom ay fenkat lanu billahi wallahi tallahi dañuy fen sarax buñ la sant bu ko def dañuy fen ay client la ñuy wut ci internet bi ay client dañuy bëgg di wax loolu ñun sëñ ma aussi yal na yàlla guddal fanam te yokk leer te dëgëral ko tabaaraka may ko wér nee na xelum nee na yu sénégalais yi nee na seen yu suuf su nangu la loo ci ji rek moo fay sax dafa am ñoo xam ne lu ñu dégg ci internet bi foog ne di dëggal bu ko defee ñooñu dañ leen di yóbbaale ci yooyu waaye nag ku am kilifa doo gàggantikoo ci bett te internet bi tabarakallah internet bi mbedd la da ngeen di fexe ba am ñoo xamee da ngeen leen di wóolu lépp lu leen jaaxal ngeen leen carte téléphone nangam nag ñu ne leen nangam ak nga xam fi ngay teg sa tànk kilifa sëñ Babacar Si daan na wax ne bu leen yor na ngeen yor jikoy salkuuf lu ngelaw bari day sëgg rek su ngelaw la dalee mu siggiwaat fu mu nekkoon mais du fa jóg tabarakallah ñooñu ay fenkat lañu ay waxkatu gaaf lañu internet bi fu mu ne nii am na ci ñoo xam ne seeni site la ñuy dundal dañuy wax njombe pour mën a am ay vues yu bari yaa ngi dégg am na ci ñoo xamante ni wutim ay client la ñuy wut yoo xamante ni dañ leen di nax ñu leen di woo téléphone naan leen ñaanal ma defal ma lii gis nga man nekk naa 2STV dégg nga nekkoon naa 2STV am na émission bu Mbayang Caam doon def muy émission kër gi daan na am ñuy ñëw mu def ak ñoom plateau ñooñu dañuy jënd émission bi suñu ko jëndee tabarakallahu léegi publicité seen bopp wax ne dañuy faj lii nangam ak nangam ñu ci bari ay fenkat lañu la ñuy wax ay rey nit rek la ñuy def jox la loo xam ne boo ko naanee da lay rey meetu la faj su ko defee yooyu moom moo fi nekk mais laa ya'lamul ghayba illa Allah yàlla
li fàddu moom dong moo ko xam am na nag ñu mu gërëm ci ay jaamam ñel nat la ñoo xamante ni dana leen ko xamal ñooña nag soxlawuñu réseaux sociaux ba fay wax ñooña cher boo xamante ni dañoo mel ni Alaaji Abdu waaw bu ñu dee wax rek ci farata la ñuy waxee te itam seen wax boo ko dégloo xam ne ñii yàllaa leen wax loo suñu paree ñu duggaat seen dox te gis nga Alaaji Abdu bi muy dund bu gisee musiba bu jëm ci Sénégal daan na woote bu dee sarax la mu digle ko tabarakallah mais xam nga ne yàlla du wax ak Samba Sugur Gay yi nga xamante ni dégg nga ñooy saay-saayu réseaux sociaux ay fenkat lañu loolu moom jarul gën kon nag yàlla moom moo xam lii xew ëllëg yow nag en tant que jullit soo bëggee yàlla di la musal deel ñaan addu'a silahul mumin ñaan mooy nga nay jullit sëñ Babacar Si nee na inna du'a silahul muminina ajal bu leen ko xeeb te di coow guddi ya ak bëccëg ya mu ne bul xeeb ñaan del ñaan guddi del ñaan bëccëg gannaaw ñaan sarax gannaaw sarax dox mbokk gis nga bëri na koo xam ne la ko dal ci musiba dog ay mbokkama tax ak fecci wëllëre tabarakallahu te dox mbokk jokk mbokk dafay guddal fan dafay yokk wërsëg bëri na ko alalam yàqu jokk mbokk dog mbokk moo tax mu yàqu bi ci des itam doyadal jirim ak seetaan miskin yooyu itam day indi yàqu-yàqu ci alal day indi ay crise moo tax yàlla ne kalla bal la tukrimuna al yatim wala taxudduna ala taamil miskin wa taakuluna turasa aklan lamma wa tuhibbuna al mala hubban jamma am na ñoo xamante ni fekk jirim lekk alalam moo koy indi li problème kon problème yu bari yëpp ci ñun la yaa ngi dégg mais nag boo amee sëriñ bu sëriñ yaa ngi dégg yii yëpp daf la ciy orienté di xam lan mooy sa feebar lan mooy sa feebaru xol moo tax ñu daan wax sëñ Babacar Si docteuru baatin bi yaay wéral xol yeeg yeneen mais réseaux sociaux yi ku leen jox sa nopp dek dañ lay sànq waaw loolu la daal amuñu dara ci fen rek lanu teg li ñuy wax loolu leer na waa jërëjëf jaruñoo gëm seen musiba yooyu ñuy wax nag loolu ñuy wax nag seen musiba yooyu boo ci bëggee mucc yow boo ci bëggee mucc ah yow kay ñaanal rek yàlla musal la ci boo déggee seen kàddu yàlla ma yàlla musal ci seen kàddu jeex yàlla ma yàlla musal ci seen kàddu bu fekkee mënuloo xamuloo genn ñaan nga ne rek yàlla ma yàlla musal ci seen kàddu ba ak bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samii'un la hawla wala quwwata illa billahi sax baax na boo déggee yu mel noonu leen la hawla wala quwwata illa billah jeex na bu dee lu bon la du yëpp ci yow moo tax seen làmmiñ yooyu mënut a indi benn musiba ci Sénégal daal li indi musiba yi mooy état bu sàggan ndax oto yoo xamante ni visite technique ya baaxul yooyu bu ko kenn jiñ ay jinneeg leneen gis ngeen réew yooyu ngeen nekk ni tubaab yi farloo parce que dañoo ormal seeni nit respecté leen waaw ñun nag Afrique ni muy doxee baaxul suñuy état ñooñu tooñ waaw mais gis nga jinne yi ñuy jël di leen tooñ di leen taxal Yuusufa ba ko mbokkam ya taxale till ga nee tilli gi mer na ci ba ñëw ci yoon ci yàlla Yaqub ne ko sa doom yi tooñ nan ma ndax li ñu wax ne maa lekk Yuusufa metti na ma moo tax Yaquba moom teel a xam ne Yuusufa till lekk ko wala dégguloo ma moo tax jinne yi tam bu fekkonte ne ñeme nañu yenn kilifa yi daañu ñëw ne leen ñun accident yi ñuy jiñ yi du ñun état la parce que état ci boppam moo war a taxaw nag am fulla am fayda bu oto bi ñëwee ñu jël ay Versailles bricolé ko teg visite technique bi baaxul ñu bàyyi ko muy daw oto bi teg nañ ci kaw bagage yoo xamante ni wax dëgg yàlla bu ngelaw baree sax oto bi ànd ak kii yi daan mais yooyu wax dëgg yàlla ku ko bëgg a jiiñ ay jinne yaay tooñ jinne yi rek waaye jinne yi defuñ dara parce que jinne yi itam nee na am nañu ay jullit te itam am na ci jinne yoo xamante ni baax nañ baax boo xamante ni soo ñëwee lakkal leen sax ñu topp dem bàyyi la fa xam ne yow mal xiyaam am na te yàlla daf leen di àtte ok asalaamaaleykum wa rahmatullah loolu daal laa yaakaar ne ok defe naa ne fer na la waa jërëjëf dal na xel jërëjëf amel ne amaat nañu benn question xam naa ñu jël ko rek comme que waxtu bi mi ngi xat incha allah ñu jël question boobu bismillah
bismillah. dafa mel ni bokk na. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. maa ngi nuyu ñëpp di nuyu oustaz Cheikh Tidiane Ndaw suma sopp bëgg naa la tool nag dafa am ku ma test rek mu ne yaa nekk si forum bi rek ma bàyyi li ma def yëpp ñëw toog dama am ñaari question nag mosoon naa déglu sa waare nga ne Jibril fàtte naa nga ne ñaata yoon la mu wàcca waaw so mujjanteel wàccaam bi mooy ne dafa yéene lu bari si àdduna mooy nekk saay ni xaw ma naka la ko waxee si olof mooy nekk mujjanteel yi àdduna daal saay si moo li ñoo gis daal mooy nekk mujjanteel yi àdduna den suma beneen question bi mooy ne suñu ñaan yàlla pour mu jégal ñu suñu bàkkaar yi ndax danga war a wax bàkkaar bu mu la war a jégal ndax danga ñaan rek mu jégal la sa bàkkaar yi nga xam ak yi nga xamul yëpp ndax danga wax ndaay su nekkee ne danga tooñ yàlla nga ne ko mu baaral la danga ko tooñ o nga tooñ nit wante nita sa boobu yom bokkut su nekkee danga ko ñaan rek pour mu danga specifically pour mu jégal la bàkkaar boobu ndax mun nga koo ñaan rek pour mu jégal la sa bàkkaar yi tabarakallah maanaam laaj bi am na njëriñ lool macha allah ndax xam nga boo xoolee tey diine nasaraan waxuñu sax jàkkaarloog yàlla di tudd bàkkaar waaye da ngay dem ca jiitu église ba naan ko def naa bàkkaar sàngam yaa ngi dégg sa digganteeg sa boroom tudd bàkkaar bi sax jaru ko ndax yàlla xam na bàkkaar bi xam na li sa xol yéene gisoo jàpp boo dee jàpp dañ naan yéene jàpp am na ñoo fas yéene naa jàpp déedéet yow ba nga yéenee jàpp rek yàlla xam na fas yéene naa sangu farata déedéet ba nga fas yéenee sangu farata ba mu nekkee ci sa xol nekk intention bu sérieuse rek yàlla xam na ko bul julli itam kàbbar bul ñëw ne fas yéene naa julli tisbaar déedéet ñëwal rek ne allahu akbar parce que yow ba ngay jóg ba nga ko yéenee la ko yàlla xam kon nag bàkkaar ba nga def ba tiit ca xam ne bàkkaar bii moo la gëtal ba tax ngay jégalu yàlla bàkkaar boobu jarul nga koy tudd boo ko tuddee nag aayul maa ngi dégg sa digganteeg sa borom bu dee sa diggante mais bu fa nit nekkee bu ko tudd ndax weer sa bopp la mais bu dee sa digganteeg yàlla nag mën nga ko tudd xam nga boo xoolee istighfaaru xadir am na benn istighfaar boo xam ne Cheikhuna Tijaani daan na ko jëfandikoo allahumma inni astaghfiruka min kulli dhanbin tubtu ilayka minhu summa uttu fii yàlla maa ngi lay jéggal bépp bàkkaar boo xam ne def naa ko tuub defaat ko tuub defaat ko tuub defaat ko bàkkaar boo xam ne toujours maa ngi koy def nga tuddul bàkkaar ba xëy na njaalo la xëy na naan sàngara la yaa ngi dégg xëy na fen la dégg nga mais nag bu fekkente ne jël nga ñaan boobu di ko yëkkati ca kaw di ko wax donte nit ñi dégg nañ ko itam léegi ñoom mënuñu xam ban bàkkaar ngay jégalu te am na bàkkaar boobu boo ko waxoon muy gàcce ci biir mboolo du noonu kon nag yàlla moo ëpp sutura ñëpp te xam na la tax nga jóg di ko jégalu kon bu la neexee tudd bu la neexee bañ a tudd waaye yàlla moom soxlawul ngay tudd bàkkaar loolu leer na bu la neexee na nga tudd ko ndax yàlla moom xam bàkkaar bi nga def moom kooku dara nekku ci yaa ngi dégg waaw ko yàlla daal fen naa démb fen woo xamante ni daal yow xam nga ne fen naa kon maa ngi day jég wante nag kii nit ñaa ngi fi neel yàlla jéggal ma sama bàkkaar ba ma defoon démb yeex na yàlla xam na waaye nit ñi duñu xam waaye nag di weer sa bopp ci kanamu nit ñi kooku moom l'islam sant ko kenn ndax yàlla dafa bëgg sutura barakallah dafa bëgg sutura moo tax yowmal xiyaam yonent bi nee na nit ku ne da nga wéet ak yàlla ne la bàkkaar sàngam def nga ko nga ne waaw yonent bi nee na nga xool sa kanam safara rek ngay gis nga xool sa ndeyjoor safara ngay gis nga xool sa càmmoñ safara ngay gis nga geestu sa gannaaw safara ngay gis safara la wër ci wàllu gépp nga taxaw ak yàlla kot yàlla di la régler te kenn fekkewu yàlla ne la bàkkaar sàngam yaa ko defoon nga ne waaw maa ko def mu ne bàkkaar sàngam yaa ko defoon nga ne waaw maa ko def mu limal la say bàkkaar ba mu jeex ne la xam nga lii lépp yaa ko def mu ne mun ko xam nga kon safara laa lay dugal nga ne ko waaw sañ nga ko de ndax maa ko def mu ne la waaw comme dama la suturaaloon ci àdduna te kenn xamu te ba nga koy def da nga ko defoon ci kersa
def ko ci sutura kon jéggal naa la duma la suturaal ci àdduna ñëw ba fii di xawi sutura xanaa kon kii moo ñu gën a baax ñun ñëpp wala dégguloo ma kon comme yàlla moom boo suturaalee sa bopp fii ci àdduna mu suturaal la yowmal xiyaam fexeel ba sa bàkkaar kenn bañ koo xam waaw moom nag xam na ko mënoo ko nëbb bu ngeen wéetee ne ko def naa bàkkaar sàngam jéggal waaw kay inshallah waaw moom nu mu sant xanaa bala sant Diallo la sant soxna Fatou moom la de naan Diallo la sant aha waaw kon baax na du ma la wax dara ndax soxna si Diallo la sant macha allah jërëjëf leer na jërëjëf Oustaz xam naa nag waxtu bi xaw nañoo njëtt wallaay dëgg la ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci turu ñi nga xam ne lañu àndal ñëpp waaye tamit ci turu sëñ Sidi Ahmed ak soxna ma jigéen wax dëgg yàlla waxtaan wi am na solo lool ndaxte li ma koy faral di waxee rek am xam-xam benn yëf la waaye tamit jàngale beneen yëf la waaye jàngale bu leer naññ te ànd ak fasaaxa moom tamit beneen yëf la waaw macha allah kontaan nañ lool li nga ñu fi wàcceel tey ci dars moom wax dëgg yàlla yàlla defal daal dégg ak topp incha allah alhamdulilah maa ngi gërëm bu baax sëñ Sidi Ahmed tabarakallahu di feddali cofeel gi ak kóllëre gi tabarakallahu ak taalube gi ne ko ñu ngi fii ci Faas tabarakallahu am cofeel lool ci Seydina Cheikh te kenn deful cofeel bi ci ñun lulul tabarakallahu maamam Cheikh Sidi Hadji Malick Sy kon nag ñu ngi ko fiy ñaanal yàlla guddal fanam yokku wér tabarakallahu liggéey boobu mooy taxawee ca dégg nga Amérique boobu incha allahu ñu ngi ñaan mu gudd fan lool ànd ak wér ànd ak kudra tabarakallahu ba liggéeyu maamam bi mu gën koo yaatal ba adduna bi yëpp jot tabarakallahu ñu koy gërëm di ko di la gërëm yow itam bu baax a baax di gërëm sëñ Assane Thiandou tabarakallahu di gërëm itam mboolem tabarakallahu responsable yi nga xamante ni tey ñoo nekk ci wetu Sidi Ahmed di ko jàppale tabarakallahu di sàkku ci yéen itam ñaan assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi tey lii lañ leen indiloon ci seen programme Hadratul Juma xam naa incha allah ñu jox leen dig daje ci beneen ajuma incha allah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërë ngeen jëf ci taamu ak tànn bi ngeen tànn rajo ITFA ànd ak yéen ci programme yi yees yu am solo moo xam ci wàllu diine la moo xam ci wàllu actualité la ak lépp luy soxal dundu doomu aadama rajo ITFA ànd ak yéen lépp luy askanu Gambia wala mu soxal askanu Sénégal te nekk ci biir Amérique ak li ko wër di ngeen ànd ak rajo ITFA ci programme yu